nurok demuk imam alaayi xayruna guddik jumaa ja booba besam tànganaaw lu jiitu dig ba ñaari ay bés mam libaas jiite julit ñaa cey koreem nga metina limaamu naan gaaw leen màgga jàmmalaay ana janaazatun digam bay yembana yaram wajeex seydina limaamu laay yaram wajeex yaram wajeex mu mel ni banta bun solal ay yére leer ya wër kanam nga taaru na mu naa ku yéene jox yonen bi ab dërëm na andi jox ma man la maay rasuluna mu wax xarit ba Seex Maxtaaru Xawsuna jàngal xutab yi muy duraat ci ëhluna feebar ba daj ko muy tikar di waaj xanaa feebar ba daj ko ya nen muy sikar di waaj xanaa lun mën a dal war nan xalaat imaamuna guddik jumaa ja fukki fan ginnaaw kori ak ñeenti fan limaamu génn àdduna diyen ñey yuuxu saabaye booloo di jooy tena ndax nga nu rek ba dem awaaye xabibuna ma joon taxaw yor jaadina kenn du fi rob libaas te seydina ñëwul lii yàlla naa ñuy xaari saa ndax bayti maamur lay boo ñuy jooy limaamu ñetti fan ya metti naa mu ñëw di foon kanam ga sidina itaaro alaay mu ñëw di foon kanam ga naan ko walidi tibta xayyan wa maytan wa rabbina naa leen ku daan jaamu limaamu man nga dem kuy jaamu yàlla toog nu gëm maalikuna miimun la toog kenn jooyatul imaamuna ba dee jalaat ko moog ma njoon ak xutbuna la jël limaamu jëli saami xayruna du bàyyi kenn sax fi di beel ci àddina la jël ma njoon
xawsuna moo jël Isaak bayraan ma doon xudwatuna kon kay du tee wa seynu daan waat xanaa lun mën a dal war nan xalaat imaamuna musul xalaat bés dina ñëw Sërif Abdoulaye nga tàggatoo ñu des gannaaw maam yaa taxoon ñu dëkke daw amoo morom Baay Abdoulaye la